ñaan yàlla màggalu jàmm dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm et encore ñu dégg leçon bi lan la leçon bi mooy lan mooy sama digganteeg yàlla kenn xaju ci mais Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba loolu rek la doon xeex sama digganteeg yàlla kenn xaju fa kenn mënul dox sama digganteeg yàlla alquran laa gëm ak sunna wasalaam mais loolu day déranger tubaab bi ne ci li mu nekk gëm ko di former ay nitam di leen dëppaleeg nii mu bëgg mu ne kii menace la pour ñun ñuy sos di bind ay rapport yi amul di kàcc di ko jiiñ terroriste di ko jiiñ jihadiste jihadiste yàgg na fi de lu tax mu cité ni inni ujahidu bil ulumi wa tuqa parce que dañ ne ko gars yi nee nañ yow jihadiste nga mu neen jihadiste la mais ci xam-xam ak ci ragal yàlla ni may jihaatee gis ngeen ko mooy ñi ma wër ñëpp ma jàngal leen ba ñu dañu réer kenn du leen naxati bi ci des mooy ma def ci ñoom ragal yàlla ba dootunu mooy yàlla loolu moom jihaad pire la tamaa ngi ci loolu képp moo ko waral ñu bundu xataal ko jaay ko doole yanu ko génn ko réewam xañ koy njabootam xañ koy soppeem xañ koy dëkkandoowam ay at parce que buggul li nga bëgg képp injustice boobu dafa ëpp mais yàlla ci mbaaxam mu sàmm ko ba delloosi ko mais loolu jarul sant yàlla koo xam ne bu sañoon nga ba li nga yor mu yor lu mu doon ci jumtukaayu àddina mën la faagaagal sànkoog yow juróom-ñaari at dellu si waat la amuli pexe ay pexe bu sotti woon doo dellu si waaw mu ne foog ma sant yàlla ci liggéey bu rëy bi mu ma defal parce que bi ñu may sóob ci gaal gi jàpp ne ñi ngi may toroxal man fa la ma yàlla xamalee na man maay liggéeykatu yonent bi allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu dil madina mu ne ci biir bato bi la ma yàlla xamalee na yaay liggéeykatu yonent bi te ñoom boobu jamono ñi ngi yaakaar ne ñi ngi koy fitnaal di ko toroxal di ko sonal parce que taxale nañ ko njabootam mu ne xamu leen sax waaw bu ko defee man duma seen prisonnier loolu mooy asiru ma al abrari xiina asiru wa danna al idaaya anni hunaka asiru mu ne paradoxe bi am sama digganteeg ñoom ni ñu ma jàppee di yóbbu ñu ngi ma tuddee benn prisonnier or que man bi may dox maa ngi yëg yonent bi góor yàlla yu baax yëpp ngi ànd ak man ma di leen gis te loolu ku ko nangul yàlla yàlla dajjil la kiiraay yi de gis nga ñun suñu digganteeg yonenteeg góor yu baax yi yàlla seede na ne ay kiiraay dong nga fa dox kiiraay yooyu bu dajjee ko foo toll di leen gis loolu la yàlla def parce que ñoom ay arwaax lañ yoo xam ne chaque jour seen mission mi ngi dox mu ne ñooñu nag après yàlla dégagé ne kiiraay yëpp ma yëg ne ñi ngi may porteel seen soutien